tabe goo xam ne nit mosu koo tabee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tabee ci ay jikkoom ci ay jaar-jaaram ak ci melokaanam loo xam ne yàlla nga koy tagg ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin ndax jikko mooy ni ko Cheikh mën a waxee léegi mooy jikko ju rafet mooy fondement boo xam ne lépp loo xam ne luy yëkkati ko ci jógee moo tax bi nga xamee ne yàlla yonent bi jikko yu rafet rek la am jaar-jaar bu rafet rek la am melokaan bu rafet rek la am jikkoom yooyu ak melokaan yooyu ak jaar-jaaram yooyu benn bu ñu jëloon bët dana set du jeex waaye luñ mënta bàyyi wax luñ mënta wax yëpp de mënu du tere ñu bàyyi ci wax ci dara doy kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangi mooy njëkk ak mooy mujj wax nañ jaar-jaaram ak juddoom boo xam ne du tumuraanke la waaye ni mu yaroo itam nu yar bu tumuraanke la ndax moom moo wax ci ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suma borom moo ma yar koo xam ne yàlla ci boppam moo ko yaay boppam te rafetal nu mu ko yaroo kooku noonu nag la mën a mel moom la ñuy wax moom la ñuy war a jël misaal loolu tax ku am doom tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko ci yoon wi nga xam ne loolu la moo doon ay jàngaleem ni alquran mooy fondement ci lépp yëpp bàyyi daf doon wax ne yow yàlla wàllu yi bu nekk may nga ko karaama waaye yàlla nga def suma karaama muy alquran ak day moo tax waxtu wu nekk fii ci Medina soo fi nekkee da ngay foog tari alquran lu tumuranke la waaye soo génnee fii ñu wàcc alquran jaar loolu rek la ñuy wax mokkal na kon nag kooku moom guddi gii moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne wax nañ ne bi mu demee ba am fukki at ak juróom-ñaar la bokk ci xilful fudul gannaaw gi mu daal nañuy teg kii Kaaba ga bi mu tojee xajarul aswad ñu di ko teg yaaram yëpp di xuloo ba bëgg xeex ñu bunt bi ku ci njëkk a jaar tey rek dañ ko tànn lu mu atte ci ñu nanguñ ko mu ne ñoo yonent bi na dëll mu ne ko ñun tudd nañ koo xam ne yàlla tànn nañu ko xam ne ñoo ko tànnoon suñu bopp ñoo ko tuddee Lamiinu te booba yàlla yónneegu ko mu dekk mu ne ni nit koo xam ne lépp lu baax rek ca moom la jógee mi nga xam ne ndey Xadijatu bi nga xam ne moo doon jabaram ba mu doyee jànq dafa mas a gént weer wi daal di ñëw daanu ci kawam ba daanu ci ay diggante ñaari tànkam rek day mu dem seetlu ko seetkat boo xam ne dafa jàngoon téere yu njëkk yi muy door Waraqat ibn Nawfal mu ne ko su fekkee ne sa géwént gi dëgg la kon yonent bii des ci yonent yi te mooy doon sa jëkkër rek booba la commencé di fooglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag jaar yëpp ba bi mu amee fanweeri at ci la demoon bi mu amee ñaar fukki at ak juróom ñu ne Muhammad day mën naa am jabar ñu ne Muhammad day mën naa am jabar ñu ne waaye kër gi dara nekku fi ñu ne na def ñi ay moromam doon def rek daal di dem ci Xadijatu mi nga xam ne ku dem mu jox lay marchandise nga dem soo demee soo amee su tonn loo amee rek ngeen séddoo ko rek day ba loolu amee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dem fekk Xadijatu mi ngi doon fuglu yonent bi di déglu ay jikkoom ñu ne ko mu ne mooy kan pan façon nit la ñu ne ko moom day jikkoom mooy ragal yàlla ak bari kersa ak topp yàlla day mu di ko mu ne ngéej lu ko jot léegi moom waaye yonent ñëwal boppam ne ko dama bëgg nga jox ma am njaay mu daal di lépp lu mu doon joxe mu joxe fukkam fekk mi ngi amee aw feru jaam boo xam ne man Waraqat ibn Nawfal la tudd dégg sax benn mu daal di fekk mi ngi amee aw feru jaam ba nga xamee ne kooku mu daal di boole ko moom ne moom jàngoon na tuuti mu ne ko soo àndee moom lépp loo gis ci moom rek ci baqar baax nga wax ma ko bañ àndee di dem di jéggi dem Saam tukki moom mooy tukki mi mu njëkk a tukki ci tukkim bi ndax ba mu juddoo ba muy am ñaar fukki at ak juróom mës ta génn Makka ci seen biir la nekk waaye xamewuñ ko benn caaxaan waaye xamewuñ ko jàng itam am na ñoo xam ne ci la bay ñi ngi wax ne Waraqat ibn Nawfal boobu moom moo jàngoon téere yu njëkk yi moo ko doon jàngal moom nag ba mu demee daal di jël ci moom am njaay ba mu demee mu ne waxtu ay loxo ma ngi toqi jaay ma ba loolu jaay ma amee mu ne waaye su ñëwee ci kër gi rek ñu gis marchandise mi dara manqué wu ci ne ko yàlla ay malaaka lay ebal ñu ñëw di jënd bu ñëwee di jënd su ngoonee rek ñu daal di delloo ko ndax dañoo bëgg mu gaaw am tono rek day mooy rek ba tukki mi am juróom-ñetti fukki guddi maanaam ñetti weer ak fukki fan yoo xam ne moom la am nag day
mu daal di ñëw ba mu ñëwee Xadijatu takkal ko ay drapeau ut ay jébéer ñu di ko teeru rek day ba mu demee daal di ñëw jébbal ko njëgg mi daal di dem ca kër baayam Abu Talib bàyyi Abdullah ibn Abu Talib bàyyi Seydina Ali ibn Abi Talib mu daal di dem foofa ba mu demee ñu ne ko yow ana sa la nga doon liggéey mu ne jébbal naa ko Xadijatu ñu ne ko demal mu fay la ndax dañ ne woon dañ ko utal jabar bu ñëwee ba ci Xadijatu rek mu daal di dëpp ba mu ko defee ba muy ñetti yoon mu daal di taxaw wan ko gannaaw ñoo ko su may mbokk ñu ne nga fay ma dama liggéeyoon mu ne ko loolu loo koy defee ñu dañoo wax ne dañ may ñaanal dañ may labatal jabar mu ne ko ab benn tukki rek lan cee am ndax mën naa labat jabar waaye ne moom de war na ko cee mën a am rek mu daal di dem ba mu demee mu daal di neen soo demee ngeen wax leen gis naa jigéen joo xam ne jigéen juñ tànn la ndax mi ngi bokk ci Bani Maxsum te Bani Hashim dañoo taamu jigéen joo xam ne ci Bani Maxsum la bokk rek ba pare mu ne ko soo demee ne leen gis naa jigéen joo xam ne jigéen ju taaru la jigéen ci yax bu baax la bokk waaye lenn benn secret ci nekk dafa xaw a màggat mu ne ma dem wax loolu su may bokk ñoom ñëpp ñu mer bay fër-fëri ana Xadijatu xanaa alalam ju réy ji moo tax mu ne day Muhammad jabar lu Muhammad di dafay jabari màggat mu ne ñu daal di ñëw akkase ko mooy man day màggat mi sama bopp laa ci jublu fekk Bani Hashim dañoo ngeeju jabar ci Bani Maxsum ñoom ñëpp ñu daal di d'accord ba mu des Xuwaylid mi nga xam ne mooy bàyyi Xadijatu mu ne Muhammad mii nga xam ne amul ñaari fitin du ma ko may suma doom mu ne leen dem leen ba ma yónnee ci yéen mu fekk boobu sàngara xaraamagut mu jël ak gàttam daal di rey ko lii mu lakk lii mu saaf jox leen ñoom ñëpp ñu lekk ba suur mu jox bàyyi mu lekk ba suur mu naanal ko sàngara ba mu màndi mu ne ko bàyyi Muhammad ibn Abdullahi mi nga xam ne suñ ko posé na góori àddina bi yëpp mu dig leen mu may labat loolu ji wax mu ne ko du mayoon naa la ko démb mu ne ko may goma ko mu ne ko may naa la ko kon mu daal ñu fekk mën naa bind mu jox ko mu bind signé ñoom yaaram Quraysh ku takk jabar ci ñoom dañ lay solal mu mbubb mu bees ñu solal ko mbubb mu ees mu yónnee ca kër Abu Talib ne ñii ñaan si nañ ñëw bàyyi mu ne Aboubacar Sadiq ci la bokk Aboubacar Sadiq radiyallahu taala anhu yàgg naa bokk ci lu baax rek moom mooy saani yasnayni ba moo njëkkat ñaareel yonent wi ci dugg ci lislaam gannaaw moo àndoon ak moom ca xaar ba ba ñuy gàddaay moo nekkoon ca xaar ba moom la alquran di wax ne saani yasnayni suma fi xaar bi moom la yàlla di wax ci alquran yaxal ko ne id yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna allaha maana mu naa li ñëw ba mu ñëwee mu ne ñu daal di def seen xutba maye ga ñun ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci ñu ngi ci bokki bani Hashim ñooy labat Muhammad ibn Abdullahi di ko ngorool Xadijatu bint Xuwaylid mu ne la mu ne canalee na ko ñaar fukki gëlëm ak fukki libidoor bàyyi ne kooku de te ñu ne amul dara ñu ne ko googu yàkk de mën na cee xaar mu daal di may ko mu jël ay jëbeeram jox soo leen ay mbubb ñuy fecc di ko wër ne ko Muhammad fecc ay naam mu ne fecc day baaxul waaye lii moom dara nekku ci moom gannaaw moom mooy jëmmi sharia su digalee sharia la su teree sharia la mu ne nag loolu tax ba léegi tëgg ndënd ak kii ak focc ci ceet dagat ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne dara nekku ci rek ba loolu amee nag mu ne ko bis ni ke maa fi gënoon a riche képp ku am nekk Makka maa la gënoon a riche kuy jaay sax maa lay jox ma capital waaye tey jox naa la suma addiyee suma lépp lu ma moomoon jox naa la ko addiyee mu ne ko mën a aw ma soxla ci àddina jël dee ma ci defar rek mburu mu may lekk rek day ma dem ca famille jaamu as yàlla di fa wéet ak suma borom rek day mu ne gune yi dem ñu ne dégg leen waaye Muhammad ibn Xadijatu binti Xuwaylid moo dof démb moo fi ëppoon alal ci Màkka tey moo fi gën a ñàkk ndax alalam yëpp jox na ko Muhammad ibn Abdullahi rek day mu ne mu di ko defal loolu muy xëy dem ca soo demee ca Makka ca ñetti kilomètre ca kaw da nga fa fekk kii jébal rahma foofa la daan dem su demee eeg ñetti kilomètre ca kaw daal di wàcc xuntu ba ci suuf rek day foofa la nekkoon di dee rek boromam ci li nga xam ne moo desoon ci diine yonente Yàlla Ibrahima ci daan jaamoo yàlla rek day nag mu ñoom la ñuy wax xunafaaw ba loolu amee nag benn bis jëmmi bis mu daal di dem rek bi mu demee nekk fa mu ñëw Jibril daal di feeñu ko fekk nag fan yi ko jiitu yëpp
suy dox ci mbedd mi rek dana dégg xaatif mooy kàddu koo xam ne da nga koy dégg te doo gis jëmm ji rek day mu naan ko jàngal mu naan doonu ma jànguma ba mu demee ca xeer wa nag moom ca xuntuwa mu toog Jibril daal di feeñu ko fa ne ko jàngal Muhammad ibn Abdullahi jàngal mu ne ko jànguma doonu ma jàng du ma jàng mu ne mu njett ko ba ay bëtam di bëgg génn muy fër-fëri mu daal di ñëw ba mu ñëwee naan sàng leen ma mu ne Xadijatu man dama fa may damay bëgg a dof soo fa ma daan jaamoo yéeteeg sama borom tey da fan yi yëpp maa ngi dégg xaatif boo xam ne daf naan may jàngal mu ne waaye tey nag fekk na ma ca fa ma doon jaamoo daal di njett na ma ba suma bët di bëgg a génn rek day mu ne ko su la waxee jàngal looy wax mu ne dama naan ko jànguma doonu ma jàng mu ne ko bu la waxati loolu soo delloo bu la waxatee jàngal ne ko lu may jàng bàyyi mu ne looloo tax diisoo baax Xadijatu bintu Xuwaylid jigéen la yonent ak màggaayam mi nga xam ne dañ ko tànnal ca aadama ba ci moom ba ci Abdoulaye Aminata mi ko jur tànn googu ñu ko tànn terewul moom biñ ne ko jàngal newut jàng waaye diisu gi mu diisoo jabaram rek ci la ko loo la xalee ba mu delloo nag mu ne ko jàngal mu ne ko banankaay ñu dem ci Waraqata ibnu Nawfal sa mbokk mi Waraqata ibnu Nawfal dëggal sa mbokk mi Muhammad ibnu Abdoulaye mu ne mu laaj ko ne ko looy gis ba mu ko nettee la muy gis mu ne ko kii kay dofut kii day yow wa doon mbow ceeb noppam Moussa moom mooy mooy noddu ci noppam bi mu ne du ko bàyyi feeg la wàccoon ci Moussa wàccut ak moom wàccut ci moom day mu ne ko xellante woon ma fekkee bu la yàlla yónnee ba sa mbokk yi di la génne mu ne man ñu génne mu ne ko wallaahi danañ la génne wallaahi li nga indi kenn mësu koo dikkee lu may génne nañ ko indi nañ ko rek day noonu lañ def Waraqata ibn Nawfal ñu teg ci ay fan mu daal di feebar daal di dee yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu daal di nekk nag di jàng koo xam ne àllam neen li mu daan faraatu ci diine yi des rek loolu ci la doon jaamoo yàlla fa wàcce ci moom alquran nag ñu ne ko jàngal mu daal di wàcce iqra bismi rabbika alladi xalaqal insaana min alaqin bàyyi mu ne diine lislaam diine ju nar a jub wala ku war a jubal nit sax ca la mu koy njëkkal a jubalee moom mu jàng moo tax lislaam lim njëkk wàcc ci xewe téere bi nga xewee mooy suñ téere muy jàngal mu ne jànguma doon ma jàng mu daal di forcé ko ba mu jàng saar mu daal di dem na zamilu sàng leen ma ñu di ko mu ne muur leen ma ñu ne yaa ay wér mu desir wàcc mu ko moom amatul jàmm nag di jàng guddi ak bëccëg di xaaju ca kaw Abu Jahl ne mën naa mu yël Muhammad ibn Abdullahi lu nekk ba mu des jàngal Alxuraan moom duñ ko fi jàng mukk laa dina ku ko jàng dana toj sa bopp rek day benn bis nag ñu toog di ngombalaan ca buntu weti Kaaba ga yonent ba ñëw ba mu déggee wax ja guddi la daan ñëw waaye keroog dafa éeg tappaat bi ca tàkkusaan daal di cëppeelu ma ngay xaaju ca kaw di jàng Alxuraan ñu ne Abu Hakam sa mbokk maa ngoog de waa ji ñëw na mu ne kan ñu ne ko Muhammad ibn Abdullahi mi nga ne du fi jàng mu daal di jëlal ab tëngëb xeer boo xam ne am na ni boppam nit ba mu ñëwee ba jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu toog gis rek mu ne wëqët di daw ñoom ñëpp ñuy ñaxee Abu Hakam xanaa du ne waa waxoon ne kenn du fi jàng mu ne xanaa gisu leen bi ma ko jubee li ma gis ñu ne ko loo gis mu ne kuyel gëlëm ngoo xam ne nga am waa nga tege ci bopp yonent ba nga am ci des ma ngi ca asamaan day muy jëlee safaram ku doon yéen ngeen def ñu ne ko xanaa daw ni nga def rek moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ku bëri woon ay kawteef la te dafa yaru woon benn bis ñoom affaire yi daanañ ko tappaas waaye nag dañoo amoon kersa ci moom gannaaw rek lañ ko daan wax ak di métitale ay toppam ñu néew doole ñu ñoo ko njëkk a topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko yàlla yónnee Xadijatu moom la njëkk a ñëw daal di ñëw ndax Jibril dafa wàcceeg moom ba ci suuf mu këddaa tànkam mu génne ndox mu daal di jàpp ne ko jàppal mu jàpp ba mu jàppee mu jullee moom ñaari rakka mu daal di ñëw nag mu altine la ko yàlla yónni altine jooje moom Xadijatu ñoo julli fajar mu ne ko sa borom moo ma yónni sama borom moo ma yónni ci mboolem mi nekkoon ni mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasuulullaah moo tax Xadijatu mboolem mbindaakoon yi mboolem mbindeef yi moo ci njëkk a dugg ci lislaam moom moo ñaareel yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ci oote booba ba nga xamee ne loolu wax nañ ne Aboubacar Sadiq mooy ñetteel Ali ibn Abi Talib wax nañ ko waaye nag bàyyi mu ne yëpp dàqoowut ndax Ali ibn Abi Talib bàyyam Abu Talib
bàyyi tax la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëri woon ay doom te ñàkk ñoom nag yonent moo fi gën a bëgg lu baax mu daal di dajale ay mbokkam ne leen bekkoor bi ñëw na kenn ku nekk soo mënee jël doom ci sa doom ci doom yi Abu Taalib rek day nga yaaral ko ndax dund bi oyo ci moom nag moo tolloon nag Seydina Aliyu mu daal di jël Seydina Ali boobu mu ngi ci ñeenti at mu yor ko ci këram ba yàgg ko yàlla yónnee ñu ne moom ba mu génnee ci Xadijatu rek daf ne ko suma borom moo ma yónni ci yow ak ci mboolem bi ne akkoon yi mu ne ko lu mu wax mu ne ko daf maa yónni ne nañ bàyyi bokkaale di yàlla di jaamu kenn rek mu ne ko sa borom la yónni mu ne waaw mu ne ko xaar ma damay ñëw daal di dem ca baayam Abu Taalib ne ko suma mag ji day am na lu mu dikkee wax na ma ne yàllaa ko yónni mu ne ko yàllaa ko yónni mu ne ko loolu la ma wax de mu ne ko lu may def nag loo ma digal mu ne ko li ma lay digal daal mooy lu mu yàgg bul tàggoog moom mukk laa dina mu ne ko ndax ma uyu ko ma uyu ko ci ooteem mu ne ko waxuma la nga uyu ko ci ooteem waaye lu mu yàgg bul tàggoog moom laa wax rek day mu ne dégg naa li nga wax ba mu demee jàkkaarloog yonent bi ne ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah bàyyi mu ne dàqoowut ñuy wax njëkk ci lislaam li óor mooy Xadijatu moo njëkk a dugg ci lislaam waaye nag Aboubacar moo njëkk a dugg ci mag ñi Ali moo njëkk a dugg ci xale yi rek day gannaaw gi nag yëfi tasaaroo moo yonent bi ko yàlla yónnee dafa fekk Aboubacar Saddiq moom mu dem Saam daf daan commerce ba nga xamee ne ma nga dem ca commerce ba mu daal di ñëw bi mu ñëwee ne lu xew Màkka fekk am na góor goo xam ne am na lu mat ñetti téeméeri at mu topp ko rek di ko nit mu ne ko góor gi lan la mu ne ko ma dama am lu may seet ci yow dama am na xibaar boo xam ne yonent bi nga xam ne moom la si yonent yi muy Muhammad ibn Abdullahi mu ne yàlla dana ko yónni ca Makka la jógee waaye dana gàddaaye foofu dem Saam rek day mu ne ko tegtal yi nga ñaar ñiy ànd ak moom nag seet naa mandarga yëpp gis naa ko ci yow ba nga xam ne mooy bi des ci sa jumbax bi rek day wagal sa jumbax bi mënoon a seet mu waral ko mu ne ko yow la tigi yow yaay ànd ak ko moom mu ne ko kii mu su ñëwee oote diini ji benn xale waxambaane ak benn mag boo xam ne dëggalaakoon lañ ñoom ñoo koy ñëkk a uy rek day mu ñëwee nag daal di dem di seeti yonent bi daal di yëg ko jóg dab ko ci bunt bi ne ko Aboubacar yàlla ma yónni ci yow ak ci mbooleem bi ndaakoon yi ne ñu jaamu ko moom kenn bañ ko bokkaale mu ne ko luy sa tegtal yonent bu ne am na tegtal boo xam ne yàlla daf koy joxe mu ne ko suma tegtal mooy màggat ma nga taseetoon ci Saam mu ne ko loolu du wax màggat ma nga taseetoon ci Saam kenn xamul ñaata màggat la tasee dayey mu ne ko màggat ma nga xam ne moo la sadd joxoon bayti yi nga jox ma ko dina yóbbante ci man ne su fekkee ne indi naa lislaam moom su ma gisul nag nañ xam ne ci la moom mu ne ko loolu ku la ko wax mu ne ko suma borom moo ma ko wax mu ne ko boobu borom tey mu def suma borom ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah moom mooy saani isnayni ba mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee nag ñoom ñett ñooñu ñu ne Ali ibn Abi Talib doole jun moom la ñu karamallahu wajhahu moom la ñoo doole ji amee woon doole malaaka la moo tax moom kenn ñëw ko na jege rek day mu ne wànnentu bët la kum jege sa kum laalu say bët doo laal bëtam day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko aaral boppam ba pare Aboubacar moom alalam ju bëri ak ay bëkk ne yu bëri moo tax mënu ñoo àgg ci moom waaye ñi ci des juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo ñëkk a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que mbugal bu ne mbugal nañ leen ko moom Sumayyatu ak Ammar ibn Yaasir ak Yaasir baayam ak kii ak Suhaybatu mi nga xam ne jaame Abu Lahab noonu mu nga xamee loolu am na nag moom mu ne Sumayyatu ne ko ne moom bañ waxee yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ci seen ngom laan ñu di ko tudd mu daal di ne moom de gëm na ko mu ne ko xam naa yéen jigéen ñi taaram bay tax yéen moom xam naa ku ko tànkam toolu tamit yéen jigéen ñi ñu ngeen ci bokk de ndax nu mu taaram ba waaye tey ma xañ la loolu moom la njëkkar day ci lislaam mu daal di jël jaasi daal di samp ko ci payam ba mu génn ci gannaawam rek mu daal di uji boromam mu ne Ammaar moom mu ne dañ koo wékk ci kaw daal di taal seeb ci kanamam ci ronam ba nga xam ne geresam ngi moo doon fay safara si rek day kooku yàllaa ko rey waaye reyoon nañ ko ba pare mu ne Bilaal nag moom Bilaal Xabashi la moom dañ ko doon servi mu di leen servi seen service yooyu fekk ñuy wax ci yonent bay reetaan
mu ne leen kooku day moom su ma ko xamoon danaa jébbalu ci moom ñu ne ko yow nga jébbalu ci moom daal di jël ko yóbbu ko ca penc ma ca weti daaru nadwa daal di eew ko naaj wi indu ci kawam mu indu ba naaj wi jot ci guddi suba ci naaj wi tàng wi ñu koy watat te xeeru rëy ci dënnam bi mu naan ahadun ahad ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jaaree foofa doon dem ca daaru Arqam foofa la alquran wàccee woon ñu néew ñi nga xam ne néew nañ doole fa lañ daan déggee lii di wàcc ci alquran suñu julli dañuy nëbb suñu julli mu daal di ñëw ne Aboubacar du ngeen soobee benn jigéen benn waay boo xam ne waxut dara lu may rabbi allah ñu nga koy mbugal rek day mu daal di ñëw ne ko kii ngay dóor yi amalu la njëriñ jaay ma ko mën naa fay juróom-ñaar fukki junne li bi door ci moom day te nga jaay ma ko rek day man soxla naa ko mu ne ko andi man kay soo ma joxee lu gën a néew lu soxla kii gannaaw dafa yàqu génn diine ji man pare naa ci moom mu daal di jaay ko mu goreel ko ci lislaam nag mu ne ko boyal fu la neex tuddale yàlla fu la neex moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag te jikko ju rafet ji nga xam ne moom moo nekkoon ci moom juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam ci ñu néew doole ñi mbugal mu nekk def nañ leen ko ba ñeen ko defaree ba nga xam ne mbugal mi métti na ñoom ñëpp ñu daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñëw de sa xeet ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci yow waxtu wuñ génnee yéefar yi di xotti suñuy malaan di ñu dóor di ñu lor rek day mu ne ko da ngeen foog ne da ngeen wax ne gëm naa yàlla rek yàlla def ko yàlla dana leen examen ay nit daal lañ dugg ci kii am na ay yonent yoo xam ne sax dañ leen a mbugal yonentu yàlla Shuayb boobu moom dafa làqu garab dañ koo dàqee bëgg koo rey mu ne garab gi làq ma ba mu duggee garab gi ubbeeku mu dugg ca waaye dara des ci mbuubam génn ci biti ndax la mu wax garab ga làqu ma mu daal di ñëw jël ko di ko si ba mu def ñaari xarit waaye taxut mu weddi diineem rek da ngeen foog ne da ngeen wax ne gëm naa la yàlla bàyyi leen yàlla du leen bàyyi te examen wu leen rek waaye am na dëkk boo xam ne ak buur a nga fa boo xam ne du nangu kuñ tooñ ci kanamam dem leen foofa ba yàlla feeñal ay mbiram muy Habasha moo tax bàyyi mu ne Afrique ñoo njëkk a dimbale l'islam yonent ba ko yàlla yónnee bañ ko yónnee dañ ne ko wa anzir ashiratakal aqrabina wool sañ jege ñaareel ñetti at yoo xam ne woowut kenn lu ma ay mbokkam su amee ab gàtt ray rek daal di invité leen ñoom ñëpp ñu ñëw su ñëwee mu ne leen lu ngeen xam ci man ñu ne ko xamuñ ci yow dara lu may ñoo tuddee la miiru ñoo la óolu ba tuddee la ku ñu óolu ki mooy leen ndax su ma leen waxoon ne montagne bi am mbaa mbirim xaye dana fekk ñëw jël attaqué leen lu ngeen di wax ñu ne ko koy itam ñu dëggal la ndax mosuñoo dégg ci yow loo xam ne nar la rek day mooy leen kon nag maa leen di bégal ne yàllaa ma yónni ci yéen ñu bañ bokkaale bañ ko bokkaale di jaamu yàlla rek Abu Lahab mi nga xam ne moom moo ko baayam Abdoulaye Ndey moom rek la am ci ku bokk baayam Ndey day moo ko gën a sonal mu daal di jóg ne ko tabban laka lihaza jamaatana li tax nga ñu oñu na nit ñi tasaaroo leen mu daal suñ tasaaroo mu daal di dem seeti ñeneen gannaaw Màkka dëkk kii la woon loolu boo xam ne dañ fay dajee bi mu génnee ba gis ne nit ñi nit mbokk mi dégloo wuñ ko yàlla ne ko kon fasda bimaa tu'mar wa'rid anil mushrikiina kon nag ooteel jëm ci ñëpp te nga noonu leen ak day bu demee ci lu may kum gis wala ba di la bëgg a convaincre ñu daal di jël ay xaye toppal ko ci gannaawam kum taxaw ak yooyu rek ñu ne ko demal doxi sa soxla si kii suñ mbokk la yaramam neexut ba mu amee ñetti at nag yàlla ne ko kon ool ku la soob muy oote waa Makka yi waa Medina Yasrib la tuddoon kay ñu daal di ñëw na ñoom daana ñëw ci luba booba ci at mu njëkk ma ñu ñëw ba ñëwee juróom benn nit ñoo dugg ñoo ko topp ci atam ñaareel ma fukki nit ak ñaar daal di topp ko ci atam ñetteel ma nag ñu doon juróom-ñetti fukki góor ak ñett ak fukki jigéen ñoom ñëpp ñu daal di ñu jaayanteeg moom ne ko su la sa mbokk yi da génnee rek sooy boo nga ñëw ci ñu rek day fekk nag moom amoon na ay saxaaba yoo xam ne daf leen daan ebal ñuy dem di dem ci ñi dugg ci diine ji ci Medina ñuy dem di leen jàngal diine lislaam kii ci la bokk rek ñoom ci saxaaba yi mu daal di Amarat ibn Walid ñu daal di bañ demee di leen jàngal lislaam moo tax ba ko yàlla yónnee ñoom nag tamatuñ dara lu ñuy def ñu daal di dajale jël Amarat mu ne ñu demoon ci Saam mu ebal leen ñu dem ci Saam ñu jël ñaar ñi gën a ñor ci Makka muy Amarat ibn Walid
ak Amru ibnu Hisham Amaaratu ibnu Walid ak am ñoom kii ñoom ñu daal dem ci bañ demee ca buur ba nga xam ne mooy buuri Habasha ñu daal di dem bañ demee daal di nas seeni wax ne ko day ñun dey dafa am waa joo xam ne feeñ ci Makka ñoom ñëpp ñu ne deen ooy di ñu oote ci diina joo xam ne xamuñ ko liñ daan def yëpp mu tere ñu ko tere ñu li nga xam ne moom lañ doon suñu bàyyee léegi nag de sonn nañ leen ma foofu ca Makka ñëw nañ foofu ci sa dëkk bi soo waxut ci ñoom jox ñu leen delloo leen danañ yàq sa dëkk bi rek day mooy leen nañ ma oo képp koo xam ne da ngaa jógee Makka ñu daal di oo leen nag ñu daal di ñëw bañ ñemee mu daal di ñëw buur bi ñëw dugg si ba mu ñëwee dugg ñoom ñëpp ñu sujjóot ñoom ñu taxaw ñu ne ko gis nga ñoom duñ la sujjóotal ñoom dañoo xeeb ku dul seen yonent bi rek day mooy leen yéen lu tax nuyu leen li ma nit ñi nuyoo ñu ne ko nuyoo nañ la nuyoo bi nga xam ne moom la ñuy nuyoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa nga way njëkk a goy mu jële day mu ne li ngeen di nuyoo yoon fi daal loolu ngeen ma nuyoo loolu kon sedd na suma xol mu ne nag mu daal di ne leen ñu ne ko laaj ko li mu wax ci seen yàlla ji mu wax ci seen yàlla ji li mu wax ci Mariama ak doomam ji Isaa rek day mu ne leen am ngeen seen téere bi muy wax mu ne alquran ñun de ay nit la woon yoo xam ne dañ doon jaamu xëram di def lu bon di njaalo di ku mën sa morom dóor rek day ñu daal di ñëw indi ñu kenn ci ñu ko juddoo ci ñun boo xam ne ñun ñoo ko xam ci jikkoom ak ci melokaanam mu daal di ñëw indil ñu diine joo xam ne mooy nañuy jokk bokk te nañuy bàyyi njaalo te nañ fegu nañ bàyyi sàngara mu ne ko loolu de ndax am ngeen téere bu bokk ci boobu mu ne ñu ne bokk na ñu ne ko waaw ba nga xamee ne Jaafar ma doon seen njiit moo njiiti délégation ba Jaafar daal di jàng suuratu Mariama ba mu jàngee suuratu Mariama ba muy jeexalat ñoom labbe ba yëpp di jooy ba seen ranga ñu di salsali ñu ne wallahi kii li muy wax dara doxut diggante la wàccoon ci Isaa mu ne ñii ngeen may xiir ñii nga xam ne su leen jigéen ñi ñu xamoon ñëpp moom duñ jaamu ku dul yàlla moom la ñuy jaamu rek day mu ne leen lii day fekkee moom ngeen may jaam lii dara nekku ci rek day ne leen boy leen ci dëkk bi kenn dootu leen gaaral daal di Amaaratu ibnu Walid ak kii nag ñoom nag ñu daal di ñoom fekk dañoo meroon ca bañ doyee xale dañ doon ngoro ci benn jigéen di ci gërante rek day ku ne bëgg sàkkal sa morom pexe rek day mu daal di ñëw nag ne ko Ammaar daal di ñëw ne ko soo mbokk mii nag fekk dafa wéet ak moom ne ko gis nga buuri tubaab yi seen jabar yi rek lañu ragal dañ dem yow da ngaa rafet da ngay fexe ba jege ak jabaram soo ko jegee da nga ko jegee su jegee ak moom rek nga daal dimbale ko mu dimbale ñu ci ñu jox ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba loolu amee nag mu ne ko nag ba pare daal dem ci moom ne ko suma mbokk mi nag nit ku sew la koo xam ne fu mu dem rek dana fa def ay yëfi sew gis naa ko démb muy dugg sa néeg jabar waaye soo boo nga wattandikoo ko mu ne Najaasi daal di génn benn bis benn ñëw rek daal di seen Ammaar di génne ci néegam mu daal di ne kii nii lay def daal di oo ko daal di boole ko ay gardam ñu daal di jël ko njabar ko te def ko ci sàkkaram nag mu topp mbedd yi rek topp jur gi ak kii ba noonu la feeyee noonu la labee ca géej gi rek day mu daal di Ammaar daal di ñëw nag moom itam mu ñëw ak tukki mu yàqu ak mu àndaale bu alaku ñu ñëw nag mën luñ ko dara ba Quraysh dajee ñu ne kon kii dafa mel ni dafa bëgg jigéen rek kon nañ ko may ñu dem ca baayam Abu Talib ne ko dañoo bëgg ñu dox suñu diggante gi Muhammad ibn Abdullahi ndax ñun bëgguñoo nag ba nga dee ñu di ko rey sa gannaaw ñu naan loolu lañ kii kon nag yow yaay suñ baay yow yaay magam Quraysh dañoo bëgg nga waxtaan ak sa mbokk mi su bëggee alal ñu dajale li ñu am ci alal daal di jox ko su bëggee jigéen ñu dajale mu tànn jigéen yi ko gën a neex ñu jox ko su bëggee ak càng danañ ko def suñu def ko suñ càng rek day muy suñ buur rek day te mu bàyyi li muy oote rek day ba loolu amee ñu daal di oo ko mu daal di oowal leen ko Abu Taalib daal di oowal leen ko ba mu ko ooyee mu ñëw mu ne ko sa mbokk yi dafa mel ni bëgg nañ jàmm lu ñu wax mu ne ko waxal lu ñu wax mu ne ko mu ne leen ñu daal di wax ba pare mu ne leen àggal ngeen ñu ne waaw
mu ne leen wala benn yëf rek loo xam ne su ngeen ko waxee képp koo xam ne dugul ci nekkul ci lislaam dana topp seen kaw kurul ngeen ñu doon seen i jar rek lay ñu ne ko bu barkee soo ko waxee ñu waxal la fukkam wala ñu waxal la téeméeram rek lay mu ne nañ wax ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah Abu Jahl daal di jóg taxaw ne ko Muhammad foo ñu jëmee ñun ñu ngi am ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukk ak ñett suñ soxla yi te nga fayu nga bàyyi nga bëgg ñu bàyyi loolu yëpp di jaamu benn yàlla loolu day mënta am day mu ne leen kon nag dem leen seen diine man ne leen suma diine man de loolu ak kii ba loolu amee nag ñu ne gis nga xale bii balaa yàq suñ kii bi nañ ko embargo ñu daal di dajee bañ dajee nag ñu ne Bani Hashim giitam gi yëpp nañ leen boycotté buñ jenn deeg ñoom buñ jaay ci ñoom buñ leen may jabar buñ defante ñoom ci lenn ñu daal di ber leen nag xiif nañ fa am na ñetti at yoo xam ne xiif nañ ci bay lekk seen der yi ak seen xaj yi waaye nag gannaaw gi nag yàlla dimbale leen ñu daal di ñett ci magi Quraysh yi daal di waxtaan ci guddi bañ waxtaanee daal di dem ci Daaru Nadwa ne leen suñ mbokk mi ngeen jël ko def ko nii li jaaduwul kii mbokk la lu ci mën di am deret ju bokk suñ deret la ngeen tëj leen nii ko def fekk dañoo bind lañ d'accordoon def ko ca Kaaba ga bañ waxee leen ñoom Abu Jahl na lii makru lay luñ dabar luñ so kii guddi la mooy leen bañ ko waxee yonent mu ne kii bañ bindoon pacte bañ bindoon ci sa wekku ca Kaaba ga mooy mu àllaqaat yooyu nga xam ne lépp loo xam ne lu foor la woon ci ñoom foofu lañ koy dakk rek daal di nga xam ne mooy seen discours rek day mooy ne yonent ne su ngeen demee sax loola ñu bind noona yàlla far na ko ba mu jeex ñu daal di ne ko ñoom ñu wax ko ñu ne ko loolu moom su dee dëgg ñu xam ne yow yaa wax dëgg rek bañ demee ubbi Kaaba ga fekk kii ba nga xam ne àllaqoon nañ ko fa dara desu ci lu ay max lekk nañ ko ba dara desu ci lu mooy bismika allahumma ñu ne lii ku dem pexe bu ñu def guddi la rek day de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko kon ooteel muy oote di oote ba nga xam ne ñoom daal tëj nañ bi nga xamee ne yonent bi Aboubacar Sadiq Omar ibnu Xataab moom mooy ñeent fukkeelu nit koo xam ne moom moo dugg ci lislaam benn bis dafa doon jigéen yoo xam ne Fatimatu bintu Xataab moom lañ ko wax ne ko yow de sa jigéen bi xanaa xamoon na jeng na dem na ca yonent ba mun a jeng Fatimatu sama rakk jeng daal di dem ba mu demee daal di fekk muy jàng alxuraan moo ki koy jàngal alxuraan muy jàng mu ñëw ñu rëjloo daal di noppi mooy leen lu ma dégg ngeen di wax ñu ne ko alxuraan la ñuy jàng mu ne ko yow sax jàng nga mu ne ko man maa gëm naa yàlla ab yonentam loolu mënoo ci dara soo naqadee nga rey ma wala ma rey la rek day mu daal di jël fettam nga daal di dóor ko jëkkëram goroom ba mu xaañu mu xaw a rus nag ne dafa mel ni bi may dugg sax damaa dégg ngeen di jàng mu ne ko waaw mu ne ko won leen ma li ngeen di jàng mu ne ko yow ba nga juddoo ba tey ma soo sangu janaba kenn du la jox laa yamassuhu illal mutahharina mu ne mu ak ngóor ga Omar ibnu Xataab daal di dem dugg ci wana wa daal di sangu ba mu sangoo ba pare ñu jox ko téere ba mu daal di jàng ba mu jàngee alquran mu ne lii la Quraysh di aaye mu ne lii la Quraysh di aaye mu ne lii lay dara nekku ci ñi toskare daal di ne tey wax ju rafet ji ñu ne ko wax ji day mooy alquran mu ne wan leen ma fu yonent bi nekk ñu ne ko yonent bi ma ngi ca daaru Arqam ibnu Arqam bu alquran wàccaane foofu la ni sahaaba yi dem di taataane li mu wax day su julli jotee ñu daal di dem tuub mu daal di ne muy dem benn bis ba ko jiitu dafay dox di néegi ba guddi mu jóg di dox ba mu doxee dégg yonent bi di jàng ci guddi mu ne lu yonent bi di jàng ci guddi mu ne jàng ne alquran wa maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuuna wala bi qawli kaahinin qaliilan maa tadhakkaruuna mu ne ma xanaa kii li may wax daf koy dégg fu mu xamee ne maa ngi koy tuumaal ne waykat la mu ne wala bi qawli kaahinin qaliilan maa tadhakkaruuna mu ne du waxi njabarkat itam mu ne tanziilun min rabbi kon nag fu wax ji jógee mu ne tanziilun min rabbil aalamiin mu daal di dem ba mu demee ba jub fa Daaru Nadwa fekk ñu nga tëju ci biir ñu seen ko muy déngaas di ñëw ak mbëroom ñëpp dañ ko ragaloon ndax xis gum xisoon ci jullit ñi
ñoom ñëpp ñëw na tey ñu dee Omar ñëw na fekk ca démb ja ci la Hamzatu ibn Abdul Mutalib dafa demoon rëbb bi ba mu rëbbee ñëw fekk nag ñoom dañ ne toroxal nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Abu Jahl moo ne yonent baa nga nee di julli ci weti Kaaba ga ku ma ñemee jël sébbiri si gëlëm si nga xam ne aw àndaale bu gëlëm gu wasin ba mu am ñetti fan mu ne ku ñemee dem sotti ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal rek danaa ko jox neexal mu ne mu daal di dem nag Ibnu Duxoonati daal di dem ba mu demee ba àgg fekk yonent bi sa nekk ba mu sëj ga mu jël xandaale gëlëm googu daal sotti ko ci kawam ba pare dëgg ci tànkam bi ba bëtam yi bëgg a génn mu daal di ba doomam ñi nga xam ne mooy Faatimatu moom moo njëkk a ñëw ba mu ñëwee daal di ba wax leen daal di foppal ko yaramam wi bi Hamzatu ñëwee nag ñu ne ko Hamzatu sa mbokk mi de soo ñëwoon fekkoon tey tooxal gi ñu ko tooxal ci Makka ca Kaaba ga day la ko Abu Jahl fekk ak gànguraayam ñu daal di sotti ko ay sébéré daal di tooxal ko mu daal di ñëw ba mu ñëwee ne ana Muhammad lu mu jotee yéen ba ngeen di ko def nii xakki ne ko xanaa déggoo muy tooxal muy suufee suñu yàlla yi mu ne ko ku ñàkk bopp bay jaamu xeer kay ku ko suufee itam dafa dara mu ne ko xanaa da ngay bëgg a jeng xam mu ne ko maana jàng naa maana dugg naa ci ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah daal di jël fettam nga daal di dóor ko Abu Jahl ci boppam bi ba mu xaañu rek day ba loolu amee kooku mooy fanweeri beeg juróom-ñeent ca suba sa Omar ibnu Xataab itam daal di dégg wax jooju ba mu ñëwee ñu ne Omar xay xam na Omar ñëw na xam moom mu ne ko Hamzatu ne ko neen topp leen su ñëwee jaaseem jooju mu téye su ñëwee moom laa koy reyee rek day mu ne yonent ne ko daal ne ko may ma man maay defanteeg moom mu daal di jóg ubbi bunt bi fekk Abu Jahl a ngi taxaw mu ubbi bunt bi fekk mi ngi gàccoo kaala ci baatam bi mu téye ko ak ñaari loxoom daal di gësam ko ba boppam bi yëngatu mu ne ko Abu Jahl doo day fekk la wàccoon jaal rek sa mu daal di ne kar daal di wàcc daal di ne ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah kenn mës a gis Abu Jahl mu Omar ibn Xattaab boo xam ne tiit na daal ba loolu amee nag jullit ñi nag ñoom ñëpp ñu toog rek ñu jullit jël na ku nekk dem daa ko foo jullee mu ne yonent bi yàlla du moom ñun ñoo nekk ci dëgg mu ne ko ñoo nekk ci dëgg mu ne ko ñoom ñu nekk ci fen nëbbuñ seen fen yi ñun ñu nekk ci dëgg mu ne loolu day tey dootu fi am rek day mu ne ko damaa bañ mu lor leen mu ne ko nañ moom ñoom caag daal di jël ñaari rang yonent bi jiitu ñaari rang topp ci benn bi Ali ibnu Abi Talib jiite ko benn bi Omar ibnu Xattaab daal di jiitu ko rek ñoom ñëpp ñuy sikkar ca kaw daal di jëm ci Kaaba ga wax Quraysh ne hay xam na Omar jeng na ñu ne Omar jeng na kon day Quraysh yëpp danañ jeng rek day mu daal di dem ba mu demee nag ñu daal di ñëw ci la lislaam jaaree di jóg bu mu jógee mu toog ay fan gis lii gars yi ñi ñu doon nogatu ñi daan mbugal ci ñu dugg ci lislaam kenn defu ko dara mu ne nag man mu ñëw ci yonent bi ne ko man dama xanaa dañ maa nangul suma tuub gi mu ne ko ndax lan mu ne ko damaa gis bi ma duggee ci lislaam ku ci dugg ñu mbugal la man kenn defu ma dara day mu ne ko yow sa najaay Abalaasi moom moo la garanti moo ne bu la kenn laa rek day mu dem ca najaay ja ne ko dindil sa garanti toskare sa yow yaag ñi nga àndat man bëgguma sa garanti mu ne ko damay génn suma loxo ji mu ne ko génne koy mu ne mu daal di génn nag daal di xaacu ca kaw laa ilaha illallah muhammad rasulullah mu ne ñoom ñëpp ñii di dóor muy ñu koy même mati moom itam muy fayeeku ñuy xotti mbubb muy xotti seen mbubb ba yaram moo def ay saalaali mu ne waaw kay ku dugg ci lislaam ñu mugal la man ma dugg ci lislaam Omar dugg ci lislaam ñee kenn du ko laal loolu day du ma ko nangu rek day loolu nag moom moo ñeenteel julli ñi ñeen fukk te loolu weer lañ ci teg rek nit ñi gàddaay dem yonent bi gàddaay dem Medina ñu xam ne kon ba yonent bi am na fukki at ak ñett ci Makka di oote gannaaw bu mu amee ñeent fukki at la ko yàlla yónni mu oo ñetti at ay mbokkam ñu te uyu ko mu ñeent fukk ak ñett mu ne ko yàlla ne ko oowal ko la soob mu oo fukki at ci Makka di ñoom kenn uyu ko rek lu mooy matuñ téeméer yàlla ne ko kon nag demal foo xam ne da ngay dimbale sa diine rek day mu daal di dem nag ca Aboubacar Sadiq moom naka yegg xaritam la mu daal di dem ca yor fekk ko ñu ne mosu ñoo gis yonent waxtu woowu muy jóg di dox rek day moom doomam ji nga xam ne
mooy Asmaa bint Abubakar ak Faatimatu rek ak Xadijatu déedéet Aysatu ak Asmaa mu ne nag mu daal ñu ne keroog lañ gis góor gu màggat buy jooy ba ay doo nga ñam jigéen te kenn laalu ko ndax kontaan gi mu kontaan rek mu ne yonent bi ne ko sama borom digal na ma fekk nag bi muy gàddaayat am na ibnu duxanati benn loon ci sangi Quraysh rek day dafa moom dañ ko wegoon ba nga xamee ne moom nag jàpp ne nañ danañ kii Omar Aboubacar la waxoon ne daf koy garanti Aboubacar ne ko mu daal di ne ko waaye toogal sa kër em sa kër nag mu toog ba mu yàgg mu daal di mu defar jàkka ca këram ñu gis muy julli di sikkar di jooy ñu ne góor gii li ko tax a def lii daal du yëfi caaxaan ñoom nag ñu daal di ñëw ci kii Abu Jahl ne ko yow kat sa mbokk mi yow yaa ko garanti woon waaye mi ngi ñëw di suufeel di jël suñ xale yi ak suñ jigéen ñi rek day di leen kéel mu ñëw ne ko bàyyi li nga def ndax wala ma dindi sama garanti mu ne ko dindi sa garanti man yàlla doy na ma rek day mu daal di génne ko waaye fan yooyu rek bi Omar ibn Khattab duggee ci lislaam boobu la lislaam yokku mu ne kenn dootu fi noonu jàng di ko nëbb Abu Jahl ne man de du ma nangu ku jàng fii ba mu toogee moom ci ak gàngu naayam ñu toog yonent keroog ba mu ko déggee ca tàkkusaan nga guddi la daan ñëw ca Kaaba ga dafa ñëw jaar ci bunt bi sax waaye dafa jaar ci tappaat bi ek cëppeelu mu ngay jàng ca kaw ñu ne Abu Jahl sa mbokk mi ñëw ne mu ne kan ñu ne ko Muhammad ibn Abdullahi ma ngay jàngal Quran te yaa ne woon kenn du fi jàngal Quran mu jël doj boo xam ne em na ni du boppi nit mu daal di ñëw ba jub ko rek daal di sànni xeer wa daal di dëpp fëx di daw ñu ne ko Abu Hakam lan la mu ne xanaa dinaa gisu leen li ma gis mu ñëw ko loo gis mu ne ba ma ko jubee ku yem giram goo xam ne ma nga tiim ngaa mu yonentu woon ngaa mu ca kaw ma nga ca asamaan rek mu jël ji rek safara su ne yéen noonu def ñu ne ko xanaa def ni nga def rek am na benn waay boo xam ne itam Abu Jahl daf daan puukarewu ci kawam mu amee ay géttam di jaay mu ne ko tey eewal ma fii gétt gi yëpp leb naa ko su dat faa nga mais danaa la fay waaye nag sàmm ba mu ñëwee ba fay gi jot mu daal di ñëw mu ñëw di ko wax mu ñeex ne ko xanaa xamoo ne man maay buuri Màkka man kenn du ma fayee ko bor kum dem rek nga ne ko ñàkk nga sa gàtt sooy boo nga jàpp ci yàlla rek day mu ne ko ñu di ko yëjju ne ko gis nga góor gën a toog fële mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu kooku rek moo ci mën dara soo demee ne ko mu fayal ko la dana la fay moom mu daal di ñëw ne ko nuyu naa yonentu yàlla mu ne ko Abu Jahl ibnu Hisham daf maa leboon su may gàtt daal di jox ma dat bi jotee mu ne ma demal fële man buuraat moo fay bar yonent ne kon léegi mu fay la mu topp ci kaw ñu daal di dem mu daal di dem fëgg na Abu Jahl mu ne bi mu ngi fëggee mu ne gis na li yi ci néeg bi di tëb bay laal xadd ba rek mu ne mu tiit jóg mu ne ko fayal kii laa wax mu ne mu dem génn koppar fa ba di joxe ba mu ne ko doy na ëpp na li ma fay ëpp na nit ñi fekk na fa wane su yonent demee wax ko loolu dafay ragal de waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo doon wane ne ñoo ragal ñoo ñemee yonent bi nekk ñoo ko gën a ragal gannaaw gi nag ñu dem ca daaru nadwa mbokki Abu Lahab mbokki yonent bi baayam maamam am Qusay ibnu Kilaab moo njëkk a dëkk Màkka ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mën ma nekkoon ci Yemen moom la alquran di netti benn dëkk boo xam ne dafa amoon développement ba nga xam ne dañuy def barrage yi di ci denc ndox di bay noor ak nawet ba nga xamee ne seen barrage boobu toj na nag ci lañ tasaarooyee moom alquran di ko netti laqad kaana fi sabayi fi masaakinihim ayatin jannataani an yamini wa shimaali ba ndam mbënd moo am te ñëpp ku nekk daw aw ñaa dem Shaam ñaa dem Misra ñee dem Kuufa ñii dem Makka maami yonent bi nga xam ne mooy Qusay ibnu Kilaab nag moom mu njëkkoon dem Makka moom moo demoon Makka ba mu demee foofa nekk fa ba mu nekk buur bu Makka benn bis mu naan sàngara ba man rek ne kuy ñëw ma jaay ko kaaba gi ci mbuusam sàngara Qusay ne ko man mu daal di jox ko mu signé ne ma jaay la ko ba mu demee ba xiri daal di ne ko jaayu ma la ko fenn ñi ñëpp seereel ko ne ko yaa ko jaay ñu wan ko signature mu daal di moom ko nag yaaram na suñ xasee wax daal ba signé ko dootuñ ñu dellu gannaaw moo njëkk a moom Makka ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Qusay ibnu Kilaab Muhammad baykat baa ngi wax ne
turam wi turu rafet la turu buñ tànn la wu sell la Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murata ibnu Kaab ibnu Lay Demet mu ne kooku nag mooy maam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne loolu am na moom maam jooju nag amoon na ñeenti doom mu daal di jox leen Makka moom mooy bani Abdi Shams ak bani Abdi Dar ak Nawfal ñoom ñëpp ku nekk mu jox la kii mu jox ko mu amee nandal yi gan ñi ñëw ci Kaaba gi kii nag mu jox ko dëkk bi kii mu jox ko caabi Kaaba gi la day ba loolu amee nag moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam bañ ko demee ba ñu dajee ci Daaru Nadwa mooy moom moo tabax Daaru Nadwa foofa lañ doon lépp lu ñuy nosee foofa lañ koy nosee moo tolloog seen assemblée yi bañ demee ci foofa ñu ne Muhammad ibn Abdullahi mii nañ ko rey noppalu ndax kii dig nañ ko alal mu bañ dig nañ ko jigéen mu bañ dig nañ ko lu nekk mu bañ te kii moom nit ñuy suufee rek day nañ ko rey benn yoon kenn ne nañ ko jël eew ko ci gërëm ñaari tànk yi ñu eew ko ci ñaari tànk kanam ñaari tànk yi ñu def ci gànnaar daal gërëm gi mu dem rek day xam fekk am na genn góor goo xam ne ñoom xamuñ ko waaye daal màggat la moo xam ne xamewuñ ko ci dëkk bi waaye sikkiñ baa nga dem ba toll ca biir ba rek day mooy leen ñu dem ca daje mu topp ñu ne ko góor gi may ñu dañuy wax dañuy réunion mooy leen li ngeen di réunion xam naa ko kii ngeen ne noonu bi ngeen Muhammad ibn Abdullah rek ngeen bañ moom ngeen fexeel te man am naa ay pexe man magam na jot mu ne bañ demee ñaa kii ne nañ ko eew ci ak gëlëm dàq gëlëm gi aboon kii ne ko magam na jot ne ko kii taaram bi nekk ci moom allah mi ñëw mi ni mu weexee suñ ko dàq takkee ci gëlëm teen bu mu njëkk a àgg ñëw jël ko daal di def ko seen bu rek daal di ñëw song suñu rek rey mu yow la yow di woo jeew yooyu elloo sàmm gàtt sax sàkkaa di doon di wax xalaat kenn ki ne nañ ko taaj ñun ñëpp ñuy rëkk rek ba mu dee su ko dee su dee suñu fayee ko ñun ñëpp ñu daal di fay rek te mu ci xayu Muhammad kenn ba Abu Jahl daal di wax benn kii ne man dama bëgg ñu jël kenn ku ne ñu jël jaasi yemaani yoo xam ne dañ koo tooke ñu daal di jël bu ñëw ñu daal di tiim ko bañ tiimee su ñëwee rek ñu daal di song ne benn góor ku nekk caw sa jaasi rek mu daal di dee su dee mënuñu xeex dëkk bi waaye giir gi yëpp la ñuy fayeeku ku nekk fay rek dalam den teñ gën jaay mu ne ko loolu mooy xalaat loolu mooy tii mooy ne kon nag abu magam na jet ni ko Iblis la mooy leen man ba ma yàlla bindee ba tey nelaw moom mosuma nelaw man maa leen koy gàddeel fajar gu jot dana dem ci Kaaba julli ji rek day mu ne leen maa ñoom ñëpp ñu daal di teg ca buntu wër buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ tëddee ba xaaju guddi yonent bi daal di jóg yàlla daal di digal ko ne ko bisab tey bii bul fanaan Makka li fa amee seen alal ñoom seen alal yi moom lañ ko doon jox di ko dénkaane mu oo Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu moom doomi bàyyi taxam la te moom moo ko yar ba mu amee ñeenti at mu ne ko nag kaay dama bëgg nga tëdd si ma lal bi sàngoo su ma sàngaay su suma borom saay su xasaw si su ñëwee ngeen jàll leen seen alal yi suñ la reyee man ma gàddu la aljanna rey mu ne ko man rek maa loolu yàlla daal di oo Jibril ak Israfil ak malakul mawti nee leen kan moo ci nangoo joxe ba kanam ñoom ñëpp ñu daal di lànk mu leen kon nag Aliou mooy seen moo leen tiim su ko dégg jamee rek ñu génn leen ci diwaan yi wala yuy rek day ñoom ñëpp ñu toog di ko garde yàlla daal di yonent bi nag daal di jóg Aliou daal di tëdd sàngoo càngaayam mu daal di jóg dem ci kër Aboubacar Sadiq fekk nag yefaloon na ñaari gëlëm ba wasal leen mu daal di dem bañ demee nag ñu daal di dem jaar ci dem ca jabalu suur foofa lañ dem ba foofa fee seen takkaay yi ñun yóbbaale nag ci guddi gi amuñ lu ñu eewee seen bagage yi Asmaaw bintu Aboubacar moom moo jël sërëm daal di xotti ko ku nekk mu takkal la ci loo xam ne moom ngay takk sa gëlëm rek day moo tax ñu di ko wax ne zaatu nitaqayni ni borom ñaari kii moom ko mujjul Abdullah ibnu Zubayr moo tax Abdullah ibnu Zubayr damay xuloo ak Muawiyata mu ne ko Muawiyata li muy firi mooy ak xala rek xaj na man nag Abdullah ibnu Zubayr yonent man la ñu ko ngénte mu ne ko nag am man Asmaa mooy suma yaay doomi Aboubacar Sadiq saani isnayni mu ne ko Aysatu mooy suma bàjjen man kenn amul lu ma wax rek mu ne lu amee nag ñoom ñu daal di dem bañ demee rek takk seen kii ba bañ demee ñu topp leen
Abu Jahl nag képp ku andi yonent bi wala nga indi lu mu dund ak mu dee danaa la jox ci xeeti alal yëpp loolu danaa la ci jox asaka rek day ñoom ñëpp ñu daal di dem di wër bañ demee nag moom ñu ba tolloog ci kii bi yonent dugg ca xuntu wa ñoom ñu wër ba ak fi ca xuntu wa ba Abu Sufyaan ma nga jonkan di sanguwaay nag mu ne Abubakar nga tiit ba xamul lu muy def mu ne ko ñii suñuy sëgg di ñu yaakaarloo ñun mu ne ko yàlla nëbb na seen i bër su xam nga ne kii sokkoon ne mi ñu gis du gànnuwaay du gànnuwaay ci kanam nit ñi rek day mu ne ko waaye mu daal di ne ko Abubakar te rek ci tiit mu ne ko yoon wii mu ne ko xoolal mu xool mu ne ko gis nga mbedd mu ne tey baar ne kii nekk ca mbedd boo xam ne ab bateau nga gaaree mu ne ko ñii suñu soolee rek ñu daal di dem ci tali bi rek daal di dem ca bateau ba rek day mu ne ko suñu tànqalee ñu daal di dem ca bateau ba rek daal di dem Abubakar xelam daj door a daj ba nga xamee ne noonu nag moom kii ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamee ne moom mooy Saraqatu ibnu Malik moom sang la woon ci sang Quraysh yi te dafa mënoon gawar mu toog rek daal di gis yonent bi ak Abubakar ñuy dox di dem mu daal di ñëw daal di tëbal rëppatal fasam rek daal di dem ne dafay dem waxi ko yonent bi ne yàlla teyal ma fasam yi fasu Saraqatu mu ngiro ba mën a tëdd mu caalit yonent ne ko su ma la bàyyee nooy def mu ne ko su ma bàyyee ma bàyyi la nga ku nekk dem sa yoon daal di demati mu lii ñàkk boobu la alal ji ma bàyyi ko mu dem mu daal di tëbal fasam ba mu tëbalee fasam yonent ne ko teyal ma Saraqatu fas ne suuf teyal ma Saraqatu fasoo ngiro ba biir ba tëddee ca suuf mu caalit ne ko soo ma bàyyee dootuma la gaaral mu ne ma xanaa yow yaay yonent bi nga xam ne moom la ñuy wax ci moo feeñ ci Màkka mu ne ko waaw mu ne ko comme suma jaaru bii ñëpp xam nañ ko fii ba Medina fa nga jëm fa Medina fa nga jëm mu ne ko foo gettu ko woon rek ñu jox la loolu soxla ci ndawal ak meew rek day mu ne ko yow itam bala maa nangu loolu nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ko loolu nangu mënuma ko ba loolu ba mu ko waxee loolu mënuma ko mu ne ko kon delal jëlal sa alal sa jaaru ak say nag ba yonent ba demee ba ca xaymatu umu maabat ba mu daal di ñëw nuyoo ñu fay ko mooy leen du ngeen ganale gan ñu ne ko ñu ndoy bekkoor ñu taaj fii suma jëkkër ma nga dem ca àll ba rëbbi mu ne ko dara nekk ko fi ci kii mu ne ko gàtt bii nga xam ne dafa lompañ ba mënta taxaw moom rek moo fi des day mu ne ko ndax may nga ma ndigal ma ratt ko mu ne ko rattal soo kee gàtt boo xamee mës ta jur mës ta taxaw mu ne yonent bi daal di teg ko tànk loxoom rek mu daal di suur daal di jóg mu daal di rat daal di jox leen ñu naan mu natt jox Abubakar mu naan mu ne saaqil qawmi aaxiruhum shurban daal di natt moom daal di naan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jëkkër ja ñëwee ne ko soow mu bëri bi fu mu jógee mu ne ko benn waay ju yàlla ju baax ci yàlla ku bu yàlla ku nit ak yàlla moo fi jaar ne gàtt bi nga xam ne dafa lompañoon ba mënta dox mu ne ko moom moo ko ratt génn ci meew mi yëpp mu ne ko nañ dem nañ dem ñun bañ jébbul ci moom mu daal di dem ci dox fukki fan ci la àgg Makka njëkk nga ci la àgg Medina njëkk Medina nag rañaan mi am na rañaan mi toll ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab mu ci lañ gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd ci néeg Ummu Salamata ba mu tëddee ma nga tëdd ak ñaari góor mu ne tax ñu sharia ñaari góor lu ëpp ñaari góor suñ tëddee ci benn lal su fekkee mbalaan dox na ci kenn ku ne ak yaramam loolu dagal na waaye ñu summeeku loolu moo daganu day mu daal di eeko mu yóbbu ko ci Kaaba ga bañ demee mu julli ñaari rakka mu indi daaba boo xam ne mësta daaba boo xam ne mësta mejj mu matu emul ni fas te ëpp na mbaam muy daaba gu kéemtaane mu ne ko nag daaba gii dafa gaaw ba nga xam ne fu bët ba dal rek dal fa mu ne nga bisimilah ñu daal di départ bañ départee ñi ne Isra bi la wala ñi ne Miraaj bi la waaye lu ci mën day am daal génneeku rek ñu àgg ca Madina ca Bayti Maqdis bañ demee mu ne ko mu waqi gis benn jaaru ci la eew ñu seet daaba ba rek day ba mu eewee fekk mboolem yonent yi ambiya ak mursalin ñoom ñu ngi fa dajee alfaka xat yi mun téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent ñoom ñëpp ñu di ko xaar ba mu ñëwee dem ñaan daal di ñu taxawal sa bés rek daal mu julli ñaari rakka
ba mu jullee ñaari rakka ba pare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mu ci laa maree mar goo xam ne masuma mar me noonu mu ne Jibril gaawal ci man dama mar mu ne mu indil ko ñetti ndab bii meewa ci nekk bii ndox ci nekk bii sàngara ci nekk yonent bi daal di jël meew ma daal di naan mu ne alhamdulilah bi nga xamee ne yonent bi tànn na meew su tànnoon sàngara kon aw xeetam dañuy murtal rek day mu ne nag foofu la ko waree ñee li la war na yonent bi moo gën Jibril mooy sangi malaaka yi ba yonent bi di egg ci daaba bi moom moo tëwee ci dëggal ba rek day ba mu ko tëwee fas bi bajantu moom alburax bi kay mu daal di mu ne ko alburax xanaa xamoo ne kii gën a tedd ci li yàlla bind moom mooy war ci kaw mu ne ko xam naa ko wallaay damaa bëgg rek mu fàttaliku ma daal di ñaanal ma xiw rek day mu ne bët dal ca fa bët dal mu dal ci asamaan bu njëkk foofu la may dal fa mu daal di fëgg kan la Jibril koo àndal mu ne Muhammad yónni nañ ko ñee marhaban mbokk mu tedd mi marhaban doom yu tedd yi marhaban yonent yi sang yi mu daal di ne gis na Aadama su xoolee ci ndeyjooram daal di ree su xoolee ci càmmooñam daal di jooy mu ne lu tax mu ne Jibril lii lan la mu ne ko su xoolee ci ndeyjooram doom yi taxee rek lay gis su xoolee ci càmmooñam nag ñi nga xam ne ñoom ñooy taxee di looloo koy reeloo rek rek looloo koy jooyloo bët dal ci asamaan ñaareel weer daal di dal fa foofa la fekk ñaari bàyyi tax tey Yaxya ak Isa mu ne boobu ñoom ñaari doomi bay tax lañ mu ne nag mu daal di nuyoo ñu fay ko kan la Jibril koo àndat mu ne Muhammad yónni nañ ko ñoom ñëpp déggoon nañ leen ndax yàlla mas ta yónni benn yonent lu may def nga contrat ak moom wa id axada allahu mithaqa nabiyina lama ataynakum min kitaabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqan lima maakum la tuminuna bihi wa la tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min shahidina loolu mooy pacte bi nga xam ne yàlla mas ta yónni benn yonent lu may si nga contrat boobu ne foo fekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa mission jeex na nga topp ci kawam rek day ba loolu amee mu ne marhaban mbokk mu tedd bi bët dal ci asamaan ñetteel bi wa dal fa fekk foofu la fekk Yuusuf nga xam ne taar su fekkee ne juróom téeméeri degré la juróom fukk yëpp Yuusuf moo ko meloo rek day mu ne mu fekk mu am genn wàlli taari àddina bi yëpp mu ne mu daal di nuyu ko mu fay ko mu ne kan la mu ne Jibril ko ànd mu ne Muhammad yónni nañ ko mu daal di bët dal ca asamaan sa booba su àggaan ci Yuusufa daf la Yuusufa genn wàlli taari àddina moom lañ ko jox mu ne nag waaye lu nekkoon lu taxoon ba Yuusufa jigéen ñi di fitnawu ci kanamam bay dagg seen baab ba dugal ko ci kaso mu ne lu ko waral Yuusufa dafa rafet rek waaye rafet dafa kii nag yonent nag dafa màgg ba nga xam ne dafa ànd ak wegu boo xam ne jigéen soo ko gisee sax doo ko ñemee nopp sakka di ko ñeme rek day ba loolu amee nag mu daal dem asamaan dem ci asamaan juróom-ñeenteel foofu la fekk Idrissa mooy Axnuut mooy ki njëkk a bind mu daal di kañ la Muhammad yónni nañ ko ba dal ca weyu asamaan juróomeel foofu la fekk Haaruna mu nuyoo ñu fay ko mu ne kan la ñu ne mu ne Haaruna ko ànd mu ne Muhammad ibn Abdullah bi ne yónni nañ ko ñu ne marhaban yonent bu tedd bi rek day ba dal ca asamaan juróomeel foofu la fekk Moussa ba ne Moussa daal di ñëw ba mu ñëwee mu nuyu ko mu tare mu ne kan la mu ne jiw mu ne ko àndal mu ne Muhammad ñuy dëdd rek mu ne ma ngay xuloo naan allahumma faddalta waan nii allahumma yow yàlla gune gu juddu barki démb rek nga gënale ko suma kaw da nga taxeel ci askan loo xam ne bani Israël yëpp noonu matuñ ko rey waxoon naa la ne am na aw xeet woo xam ne dañuy or weer ñu defal leen or debet may ko bani Israël mu ne ko loolu bu ko jegee loolu Muhammad ibn Abdullah rek moo ko moom mu ne ko gis naa ñoo xam ne seen téere dañ koy mokkal ci seen dënn yi doon xew léegi fii léegi gune gu tare alquran mu ne ko loolu ci doo ko gis ci yeneen diine yi mu ne ko loolu Muhammad ibn Abdullah rek moo ko moom mu ne ko yàlla kon tee ngaa jël sa yonent te nga def ma kenn ci aw nitam mu ne ko Moussa bëggal Moussa gëmal mu ne ko inni faddaltuka ala nnaasi wa bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kun min ashakirina may naa la nga wax ak man ci lu dul waasita may naa la ngay këli nga wax ak yàlla may naa la ci saw xeet ñi ci topp sa diine ñu dugal leen aljana day mu ne ko nag loolu doy na mu ne ko lii moo ko mu
mu ne gërëm naa ba daal di leeral ci asamaanu ñeenteel foofu la fekk yonent yàlla Ibrahima mu nga sukkandiku ca bayti Maamuur teg loxoom ba ca say Sidratul Muntaha mooy nag mu daal di ñu nuyoo ñu fekk mu ne kan la mu ne Muhammad ko àndal mu ne Jibril ko àndal mu ne Muhammad yónni nañ ko ñu ne yónni nañ ko mu ne marhaban doom ji tedd ji moom yonent yàlla Ibrahima rek ak Adama ñoom ñoo wax doom waaye ñi ci rek mbokk lañu wax de ndax Adama moo jur moo leen bindee fii waaye yonent yàlla Ibrahima itam mooy maam yonent ndax mooy bàyyi Ismaïla mooy maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu doon def nag mu daal di dem ba mu demee dem na bañ demee ba ca Baytul Maamuur Moussa ne ko kii kon Jibril ne ko sang bi fii laa mën a am mu ne ko Jibril kenn du ànd ak sa mbokk ci tukki mu tiis mi nga di ko bàyyi moom kenn rek day mu ne ko juróom-ñaar fukki junne pay ngi ci sama kanam yoo xam ne bu ma ci jaar ni may lakk nit ci ngóor di la koy safara day mu ne nag muy xotti di dem romb na lu nekk di ram ba mu dem na ba kaw amatut mu dem ba nga xam ne li matière ci yaram li ciy suuf dala na ko suuf li ci ndox dala na ko ndox li ci ba dara ci lu may leer googa nga xam ne moom la bàyyi doon wax loolu awwalul wujuudi wujuudan wa aslul usuli wala njaar mu daal di dem nag mu ne nag foofu nag la teew ci kanam borom ba mu feeñu ko ci waxambaanam tooyam mu ne mu teg loxoom ci dënnam mu ne sedd bi mel ni glace di fay ci digg gannaawam wala ca gannaaw ga la ko teg mu ñëw ci ay weew nag day mu ne ko lu jëb lu baytimaal di ñuy wax lu malaw laalaa di wax mu ne ko borom bi moo gën a xam bi muy dem nag moom yonent bi romb na ñoo xam ne dañoo sëgg rek dañoo taxaw rek di julli ñoo xam ne dañoo sujjóot ko ñoo xam ne dañoo sujjóot loolu neex ko ba mu demee nag mu daal di yaakaaroo yàlla ne ko assalaamu aleyka tahiyaatullahi zakiyaatu tayyibaatu salaatu wa salaamu aleyka ayyuhan nabi wax yàlla ne ko assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mu ne salaamu aleyna wa ala ibadillahi saalihiina malaaka yi daal di fele ko ne ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu nag mu ne ko loolu neex kon ci xolam mu ne ko loolu may naa la soo julleetee ba nga xëyee dem ak nga ci alamu naasuut loolu ngay wax daal di jóge ca pee yàlla ba di ñëw noonu la ko def nag mu daal di ñëw bi mu ñëwee mu ne bi mu ñëwee ci asamaan juróom-benneel Moussa mi mu fi fekkoon mu gën a xiis ci moom moo gën a baax ci moom mu ne ko lu la sa borom dem mu ne ko sama borom teral na ma jox na ma juróom fukki julli mu ne ko dellul juróom fukki julli Bani Israayil ñoom ñoo gën a am doole te loolu mënuñ ko mu ne mu dellu mu ne yàlla ne ko wàññi naa ci juróom mu ne dañu di dellu ci diggante Moussa ak paye bi yàlla ba mu des juróom mu ne ba mu desee juróom nag mu ne ko dellu Muhammad ne ko man rus naa dellu daan di wàññi lu juróom nag mooy yonent yàlla daal di xaacu ko ne ko yaa Muhammad maa yubaddalu qawla ladayya wa maa ana bi zallaamin lil abiidi man su ma wax dara du ko toxal la ma la waxoon ne juróom fukki julli man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa képp ku julli moom julli gay waroon ca kaw asamaan moom ba tey moom moo def rek ndax juróom julli boo def yàlla def ko juróom fukk kon kay juróom def ko fukk muy juróom fukki julli rek day allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Ma sha Allah barakallah. Muhammad kay noddu